ah oui vraiment. ñi leen sant liggéey bii ngeen di def. li ñu yore tey yàlla joxoon na ma ko. ala kuli alin ay citoyen bu ñu àndee bu ñu respecté wu loi réew àndin ba dina jafe. na ngeen def. waaw mais yal na leen yàlla def mag. xam nga nag traversé nañu ay période yoo xam ne bu doon ragal rek duñ ko wax ñi ànd ak Macky Sall ak ñi mu àndal ragal rek ñemeñ totalement gëm yàlla wóolu ko koo xool ci ñun rek da nga d'accord ne kii jàmbaar. léegi lu tax bëggatu leen ci wax. daal na ngeen xam ne réew mi ñëpp tey am nañu jaaxle ndax lii mosu fee am Sénégal ak lu mën a xew ñëpp war nañ xam ne ñun ñëpp ay mbokk lañ te nguur baax na mais dafa war a ànd ak tekk ak tey. xam ne c'est pas la fin du Sénégal c'est pas la fin du monde nañ ko jaarale ci yoon rek. ànd ak yërmande loolu rek mooy problème bi. mais itam population bi nañu am tekk ak tey te bañ a farfarloo yàlla bëggul mukk farfarloo ndax ku ci nekk rek da ngaa am say droit ak say devoir. boo waxee ne su mel ni lan nga bëgg a wax. mais yéen mos ngeen a gis ay manifestation kese ñu di ko tere doomu aadama yi citoyens yi dans une démocratie mais kooku mos na am Sénégal. Moi c'est Macky Sall mon candidat je parle de lui mais tout le reste c'est des ombres moi c'est des ombres et ça ne m'ébranle pas du tout. kon l'opposition amul. non am na mais eggagul niveau boo tax tey boo xam ne tax na tey man may am tiitaange wala may am non man wóor na ma wóor yàlla ne Sénégalais yi xam nañ ne président Macky Sall lu mu dugal ci loxoom pour liggéeyal Sénégal majorité bi danañ ko jàppale.